بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ñooy nuyu mbokk yi di leen ziar di ngeen yàlla subhanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko kon bi may doon bismillahi subhanahu wa taala ñaareelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ak li fi mooy wasifa tijaniya yemoon ci fi nga xamee ne Cheikh Tidiane Gaye mi ngi wax ci fawaidul xudur mooy njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci teew li nga xam ne mooy seen wasifa yi foofu ñu daal ci taxaw benn wér ba ndax li tax ñuy taxaw ci wasifa ci li tax ñu taxaw mooy lenn kese la mooy nit ñi daal di xam mu doon exemple nit ñi xam mooy ni mooy ay tariqa tijaaniya ni mu nekkee ndaxaate nii ndaxee nit ñi ci dañ leen di gëmloo ne ñoom seen yoon wii yoon la boobu daa tegu ci alquran ak sunna dañoo jël wasifa rek mën a doon exemple waaye mbooleem dañuy gëm ñoom ci seen tariqa boobu te mu nekk l'esprit seen tariqa bi yoon bi lañ ci jaar ci ndax nit ñi ku daal di xam lii mu leer sa bopp ñoom dootuñu la ndax te dootuñu mën a tamit sonal nit ñi ci wax yu bari ak di yàggal débat foo xam ne débat amu fa mooy lii muy tudd nii mooy mbir yi muy tudd nii yëpp jëm ci wasifa gi te tijaan yi gëm ko dama ko indi seeni lay ñoom ci seeni tariqa lañ ci gëm lii la mooy liñ ko gëmee mooy lii njëriñ yi muy tudd njëriñ yooyu dafa doon lu spécifique jëm ci li nga xam mooy wasifa gii nii keneen ku munti doon moo xam tiijaan nga wala doo tiijaan soo defoon daje feneen wala yow kese nga daal def yeneen façon tudd yàlla sunu borom yeneen i façon zikr ak lu munti doon façon zikr yooyu noonu ngay def ak foo ko munti defee ak anam goo ko mun defee doo dugg ci lii mooy njëriñ yi yow nekku danga caa dugg keneen tamit koo xam ne du tiijaan bokkul ci tariqa bi su demoon tamit daal di ak mbokkam wala ak mbooloom wala beru moom kese di def exactement wasifa bi nii di def exactement wasifa bi nii di ko defee ci anam bi ñu ko diglee nii mu dem di ko def du am njariñ yii nii nit ki di tudd seen lañu gëmit ci nga xam ne mooy seen ñetti ponk yii nii hatta ku jàppoon ne tijaan la su demoon di ko def te amu ca li nga xam ne moom mooy ndigal du ci am li nga xam ne moom mooy njëriñ ñuy tudd loolu lan lay tekki kon lay tekki ñoom xam nañ bu baax kon su leen di laaj lay nekkut lay lan mooy njëriñu tudd yàlla suñu borom ndax su fekkoon ne lay ba mooy njëriñu tudd yàlla suñu borom mooy layu wasifa gi ni kon keneen ku defoon wasifa gi moo def yeneen tudd yàlla njëriñ ñi da nga ko war a am waaye ñoom xam gëm nañ ne la ñu xam te di ko wax te mu leer te amul kenn koy weddi ci ñoom mooy ne seen wasifa gii nii su ko keneen defoon te du tijaan ndax du tudd yàlla lay def waaye du ci am njëriñ yii nii su keneen defoon yeneen tudd yàlla xataa su fekkoon tijaan la sax te defoon li nga xam mooy wasifa gii nii su boobaa du ci am njëriñ yii nii ñoom ñuy tudd waaye kon léegi naka leen mën a doon lay su neen laaj lay ci lii ñuy indil lay yi nga xam ne mu nekk alquran wala sunna yu ne salaam di wax njëriñu tudd yàlla suñu borom ndax loolu nekkut ndaxaate gu rëy ndax nekkut loolu bàyyi fi ni la laaj bàyyi fi li nga xam ne moom mooy sujet débat bi nga bàyyi ko fa di indi leen ndaxasaay loolu daa ci ndaxasaay gën ko rëy kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ngir nit ki daal di mën a comprendre tariqa tijaaniya ni mu def bay ndax nit ñu bare nee na li xuduri alwadifa fawaid jamma nadkuru minha li nga xam ne moom mooy teewe li mooy wasifa nee na dafa am ay njëriñ yu bari ko nekk mu dañ ciy tudd lenn mu ne bu ca jiitu tabriatu zimma بتنفيذ أوامر صاحب الطريقة الذي شدد على حضور الوظيفة وأوعد المتخلف بغير عذر حتى قال في المشاهد في رسالة بعثها إلى أحد خلفائه فذكرهم وعظهم وحضهم على الجمع في الزاوية لقراءة الوظيفة ومن تخلف عن هذا فليس منا ولسنا منه ويخاف عليه من سوء الخاتمة وإن تخلف عن وردنا وعن طريقتنا وعن وظيفتنا فنحن براء منه وهو بريء منا يخاف عليه
أن يحل به الهلاك العاجل في الدنيا والآخرة الذي لا ينفك عنه. nee na njëriñ li ci jiitu mooy nit ki jaanam day wàcc. jaanam muy wàccee am na lu nekkoon ci ndoddam mooy jaanam day wàcc lan mooy day tegg la nekkoon ci ndoddam ci lan ci daal di jëfe ndigal yi nga xam ne mooy ndigalu saahibu tariqa. gis nga danay wax ne téere bi dina dem ba jeex risaale bi doom benn lay doom benn lay bu lay waxee li ñu gëm mooy layu alquran ak sunna xam nañ bu baax li ñuy tudd nii mënuñu koo joxoon ci alquran ak sunna jóge wut lu dut ci gëm ga ñu gëm te nga xam mooy saaxibu tariqa mu Ahmed Tidiane. nee na baax mooy li ci njariñ li ci jiitu mooy yow sa loos sa li nga xam ne moom mooy sa jaan daal di wàcc jëm ci ndigalu li nga xam ne moom mooy ndigalu kii nga xam ne mooy saaxibu tariqa mooy tariqa moo Ahmed Tidiane bi nga xam dafa taral kan moo taral du yàlla du yonentam dafa taral ci li nga xam ne mooy nit ñi daal di ngir nit ñi daal di fekke mooy Tijaan yi di fecc li nga xam ne mooy wasifa mu ne dafa xupp ku xuppe ndax yàlla la ndax yonentam la déedéet Ahmed Tijaan moo xuppe ci ki nga xam ne moom dafay wuute li nga xam ne moom mooy wasifa gi tamu ci li nga xam ne mooy benn ngant mu ne ba mu wax fi mashahid ci benn lettre boo xam ne da ko yónnee kenn ci xulafaa mi moom ko yónnee lu mu ko wax dana ko mooy say taalibe fàttali leen xupp leen xirtal leen ci ñuy booloo ñuy dajaloo ci zaawiya bi di jàng li nga xam mooy wasifa mu ne nag képp koo xam ne dangaa wuute mooy wasifa googu koo xam na xam ne bokkul ci ñun na xam ne bokkul ci ñun ndax ku bàyyi beneen zikr bu dul wasifa gi nii ndax bokk ndax ni mu ngaa bañ a bokk ñoom ndax ka nga xam ne moom su xëyee du def alkaar naam yi nga xam ne mooy lañu sanu def fi sabaax wal masa te mu ñëw ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka nga xam ne du ko def waaye def wasifa gii nii ndax bokk na ba tey ci ñoom la chaque na tey bokk na ci moom kan moo bokkul ci ñoom mooy ka nga xam ne wasifa gi du ko def la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi mu nekk alkaar xatta ka nga xam ne mooy su pare woon su jullee ba pare baqiyatu saalihaat du ko def taxul mu bañ a bokk ci moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne lam ñu digal suñ jullee pare azkar yooyu noonu ka nga xam ne julli na ba pare te defu ko naam umma bi sax dañoo dajee ci ne kooku kun na bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may Ahmed Tidiane kooku nam sax du ko wax ne bokku mook bokkoo ci man mais kan moom bokkul ci moom mooy ki nga xam ne moom moo bàyyi defe wasifa kii kon loolu ndax mënatu ne doon dalil rek lay ba mën naa doon yàlla dafa yoon ñu ko tudd gu bari ndax ka leen koy tere naa leen leen tere mooy tudd yàlla kese leen di tere xam nga mooy ndaxaate ndax ki leen di ŋàññ daneen ŋàññ ci tudd yàlla kese da kay wuteeg yéen dafay wuteeg yéen kese ci tudd yàlla kese moo tax wuteeg yéen wala day wuteeg yéen pas-pas yi nga xam ne mënoo leen ko indi lay ci alquran ak sunna Ahmed Tidiane nee na ko xam ne mu bàyyi wasifa gi ne comme bokkoo ci moom wallahi alazim bëgg ñoo bokk ci moom naam te yéemu ñoo bokk ci nga xam ne mooy moom waaye dafa amut droit ñëw di jël ay mbir di ko askanale ci diine yàlla ji ba ci joxe grade naam joxe borom grade boppam ba jël boppam teg ko foo xam ne moom ku mu denc yow dafa am dara la wàññi daal di koy teg ci kaw ci diine l'islam wallahi azim fekkoon ne li muy wax nii teg ko ci turu l'islam teg ko ci di duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci di indil di waxal yéen sam nee na wallahi mën nañ ko forom daal di dem mais dafa jël mbir yii di ko askanale suñu diine di ko askan li nga xam ne mooy lislaam mu ne kon kooku bokkul ci man wala asna min ñun bokkuñ ci moom mu ne kooku nag wa yaxaafu alayhi min suu'il xaatima mu ne kooku sax dañuy ragal ci moom lañuy ragal ci moom mooy mu daal di am mujj gu ñaaw mu ne bis bu daal di wuuteeg suñu werde gi daal di wuute mooy daal di koy baax naam wala mu bàyyi suñu tariqa bi wala bàyyi sunu wasifa gi mu ne koo de dañ nañ ba moom set wecc ci moom te moom dañ na ba set wecc ci ñun te kooku dañuy ragal ci moom alkande goo xam ne alkande gu gaaw la ci saa si ci àdduna bi daal di koy dal ak alkande laaxira fii nag problème am na kon fii mënu def mu maanu c'est-à-dire léegi fii nag Ahmed Tidiane moom andi na ab mbir boo xam ne nee na képp ku ko bàyyi may bokk ni wasifa ko ku ca wuute kooku nag dafay alku àdduna ak li nga xam ne mooy laaxira mooy alkande goo xam ne du tàggoog moom
léegi nañ taxaw fii ndax lii ndax lii ndax lii ndax lii nii ku ko gëm ku ko fas ndax am nañ droit laaj la lan mooy ba pare di ko tasaare jullit ñoo koo fas ndax ab jullit am na droit laaj la lan mooy sa lay ci alquran wa sunna ndax layu lii ci alquran wa sunna mun naa doon rek mun naa doon kese lan moo nekk ci tudd yàlla ndax lii muy wax nii dafa aju rek ci tudd yàlla kese wala leneen di caarax mooy loo xam ne soo ko bawee naam te bawoo la ca des mooy c'est-à-dire li muy wax nii Ahmed Tidiane su fekkoon ne yaa ngi xëy nga nekk ab Tidiane nga dugg ci tarixa bi jël ko yaa ngi xëy di tudd yàlla sunu borom foo toll soo di nelaw soo xëggee suba ba keroog ngay tëdd tudd yàlla kese ngay def du julli juróomi waxtu yi ci jàkka ja di jàng alquran di ko jeexal ko sax chaque jour nga jeexal alquran tayib di jug gulli di julli waaye wasifa gi nga doon koy bàyyi nga bàyyi wasifa gi Ahmed Tidiane dañ nga ba set wecc ci yow ma fekk ab Tidiane nga dañ nga ba set wecc ci moom te da ngay alku àdduna ak laaxira léegi ndax lii mënata doon lay bi mënata naa doon jëmmi rek tudd yàlla kese la ndax lii lay bi mënati naa doon mënata doon dañ ko def rek ngir féetal nit ñi ci nga xam mooy tudd yàlla sunu borom ndax lay bi mënati naa doon lan moo nekk tudd yàlla sunu borom lii ñu fas ko mbokk diine lislaam lu rëy lii loo xam ne soo ko bawee soo ci duggee daal di koy baax wax nañ ci njëlbeen ko mooy am nga choix bañ cee dugg waaye soo ci duggee moom mënatoo ko baax soo ko bawee alkane daal lay dal loolu fan lañ koy fekkee alquran ak sunna lan mooy lay bi ndax fii loolu lay bi mën na tuddaa doon li nga xam ne mooy nazar su fekkee ne leen ka nga xam moo dugg te tariqa bi lay bi mooy dafa nazar waaye lan moo tax kon ndax keneen su nazaroon leneen nekkut wasifa gi ndax Ahmed Tidiane dañ ba set wecc ci moom su fekkee mbir bi nazar moo waral lii fekkee dalil mooy ku nazar ndax dafa sax ci alquran ne ku nazar daal di koy bañ a def fan la sañ axoon na ngay alquran ak laaxira ak la alquran digle ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ digle ku nazar daal defoo ko ndax mooy alku nga ak laaxira ndax Ahmed Tidiane day dañ ba set wecc ci yow da ngay dañ ba set wecc ci Ahmed Tidiane ndax lii mën na doon dalil mën na doon nazar kese ndax kon lii képp ku nazar goo munti doon nga daal di koy bañ a def ndax Ahmed Tidiane danaan la dañ nga ba set wecc ci man dañ naa ba set wecc ci yow ndax da ngay am mbugal alkande ci àdduna ak laaxira ku bàyyi ëpp nazar goo xam da nga ko waroon nazar defe ko nazar ku ko def la nga xam ne moom mooy lan lay doon ca yow mooy al waajib la war la dafa doon lu war ca yow ndax ku bàyyi lu war ci lislaam da dana ko taaj danaa ko alku nga àdduna laaxira loolu mooy lay bi ci alquran mooy dal bi fi ku bàyyi loo xam ne ñu ko daa war ci yow nga bañ defal ko ndax am na ci lay sax àdduna ci alquran ak sunna bu lay wax alku nga àdduna ak laaxira su fekkee mënoo indi loolu sax nag ci une manière générale tey la chèque mënoo ko indi ci une manière spécifique ci lii nii kon ci ngay yégee ne layu lii lan moo ci nekk layu zikr layu nazar ay tàppale la rek lii lay bi nekkul lu dut ne Ahmed Tidiane moo ko wax moo tax ba muy li mu njëkk indi mooy nit ki jaanam day wàcc ci lan ci ndigal li nga xam mooy Ahmed Tidiane su amoon ab aaya ci lii wala mu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko indi kon nii pas-pas bi mooy pas-pasu lii diine joo xam ne Ahmed Tidiane moo ko indi diine joo xam ne Ahmed Tidiane moo ko indi daal di koy defar ay ponkam nit ñi daal di koy respecté ku dugg ci diine jooyu noonu waratoo ca génn soo ci duggee daal di al ko ci ñoom waaye dafa fekk Ahmed Tidiane yàlla yónni ko bal sax tànn ko mu bokk ñu yàlla ñi nga xam ne ñoo waroon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga daal di jottali la nga xam ne la yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon day gis ne wasifa gii nii dafa am pas-pas goo xam ne moo ci nekk mooy ba ci jiitu kon mooy nit ki kon sa jaan day wàcc sa ci lan ci nga bañ a tàbbi ci lii nga xam ne moo la Ahmed Tidiane wax mooy boo defut lii
da koy alku àdduna ak laaxira nga gis ne kon lii moom la chekk ne amuñu lay ci alquran ak sunna ko ñu fekk ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala si jëfu saxaaba yi seen déggin wala ñu déggee ak ci alquran ak sunna lii nga xam ne moom Tijaan moom la ko indi lu dul ñu ne ñun lii nii sunu lay mooy Ahmed Tijaan nee na te loolu mooy seen lay waaw lu tax duñ ko wax nit ñi lu tax su nit ñi naan leen indee ñu lay te duñ tax wala di wax nit ñëpp ne leen ñun mbir yi nii la ñi ñoom danaan yàlla nee na yonent bi nee na ñun ci lii nii ñu nekk nii spécifiquement amuñu ci yàlla nee na amuñu yonent nee na Ahmed Tijaan lañu doyloo ba nit ki nga xam ne moo bëgg moo bëgg a topp moo bëgg yiw mu xool lan moo ko doy yem ci yàlla nee na yonent nee na wala mu daa dem daal di dolli ci diine ji dugg ci loo xam ne da ko ca yokk te Ahmed Tijaan moo ko ci yokk ba nga xamee tudd na seen waxi ki nga xam ne mooy seen yàlla ji ba pare ndax seen lay yëpp mi ngi dellu seen waxi yàlla ji lii ki nag mën naa xaw a yéemu ci loolu wala daal di xaw a ne wala moom ndax ëpput lu tax nga leen tuddee ni ñoom Ahmed Tijaan yàlla te ñoom su leen laajoon te Ahmed Tijaan yàlla la duñu wax ne Ahmed Tijaan yàlla la lañ koy njëkk a wax mooy ne bul gaaw a dogu ne ñoom ñëpp su leen laajoon Ahmed Tijaan yàlla ñoom Ahmed Tijaan yàlla la da nga naan ngeen ci ñoom wala ñu bari ñoo gis ci ñoom bul daw sa ñu ëpp ci ñoom duñ soo loolu laajoon Ahmed Tijaan yàlla la dana la Ahmed Tijaan yàlla te loolu mooy li am man ñi nga xam ne sax ñoom mën naa ñoo bokk nañu gën a fonk wasifa gi te seen sëriñ indi ca ñaari ci Sénégal ñoom ñu ci ëpp ci ñoom sax bu ngaa doog a soo ne waxoon Ahmed Tijaan yàlla la mën nañu bañ a wax déet Ahmed Tijaan moom du yàlla waaye nag bu doog ne ñoom ñëpp koo ci waxoon Ahmed Tijaan yàlla daal Ahmed Tijaan yàlla ndax gis nañ ñenn ci ñoom di wax lu mel noonu waaye dafa fekk ne nit ki mën naa jàpp nit yàlla di jëflanteeg moom di am doxalin jëm ci moom doxalinu jaam bi ak yàlla te du ko yëg soo demee loolu luy lay bi nga lay bi moo wax yàlla sunu boroom ba muy wax dañuy xibaar ci ahlu kitaab ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah ñoom dañoo jël ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni borom xam teg ni ko Almasiix ibn Maryam Almasiix googu moom ñoom ñu ci ëpp ñoom rek ñoom ñu koo jàppee yàlla ci lu leer waaye dañ taxaw ci wet borom xam yi ñoom lañ jàppee seeni borom xam-xam yi seen prêtre yi seen asad yi dañ leen a jël jàppee leen comme ay jaamu yàlla góole boog dañ jàpp dañ leen jëlee comme ay yàlla dañ leen jàppee comme ay borom ba Yonent bi sallallahu waxee loolu xam naa di ñëw sim xel moo ñëwoon ci xelu saxaabi boo xam ne bokkoon na ci ñoom mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun jàppee ñu leen woon comme ay yàlla diglu baax kon moom jàppoon na ne ñoom lan doon def nekkul jàppe lu ko kon ñoom su leen laajoon moom ñu mel ni ñoom ndax jàppee ngeen borom xam-xam yi comme yàlla daan déedéet jàppee yàlla parce que yàlla mi ngi xibaare ñoom dañoo jàppee ñoom comme yàlla am na kon ñoom suñ diggoon la danaan xoolal ñi rek ñuy sosal ñu naan dañoo jël ay nit def leen ay yàlla te ñu defuñu nit ay yàlla ñun mosuñu wax nit ay yàlla lañ comme ni ko Tijaan defee waaye déglul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko xamale ne ko ndax ñoom daaw ñu leen daganal lu yàlla xaraamal ngeen xaraamal ko mun ko ok te yàlla doon daaw ñu leen xaraamal lu yàlla daganal ngeen daganal ko mu ne ko ok mu ne ko loolu mooy jaamu gi ngi leen di jaamu dañ ko delluwaat ci Ahmed Tijaan ndax Ahmed Tijaan ñëwut warlu leen loo xam ne warut ñu warloo ko ok na wasifa warut ci diine lislaam mu war loolu leen ko ñu warloo ko ñoom ndax Ahmed Tijaan ñëwut daal leen di daganalal wala xaraamal leen yàlla daganal ndax ok ñuy wasifa nga toog sa kër di lekk sa ceeb dara nekku ci lu dagal islam su fekkoon ne sa wasifa dañ ko day dugg ci zikr gi nga xam ne benn bida laxusu anam bu koy defee amul benn bidaa daga na ni ki nit ñi ko dem mu dëgg amut fu ko yàlla xaraamale loolu daa am na xaraamalu leen ko na xaake danañ ko xaraamala yàlla daga nu nit ki moom ci dundam gépp sax lu weesu mbir yi ko yàlla waral ci julli ci ak Makka ci li muy tuddee yàlla suñu borom
mu daal di cay beru ci këram mu ngi di tudd yàlla suñu borom ok ndax dafa xaram ndax dagan na nit ci ay nit nekk fële fekkoon ne nañ koy defee sax dagan na tudd seen yàlla moom yow nga toog sa kër tudd si yàlla ndax loolu daganut ok dagan na xatta tarawih dajale nit ñi julli seen kër wala guddi gi di julli ci koor gi dajale ci jàkkee dama ñëw ci sunna yenn sar cay wax ñëw cay jëfam ñëw ci sunna xulafa nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sa nit ki dagan na mu toog këram nit ñi ko def moom muy lekk di naan te dem bal sax mu toog këram sax du ko julli nag far xaraamut ndax Ahmed Tidiane ñëwut léegi daal di dagg xaraamal loolu moom ci ay nit ci fekkee ñu ngi def wasifa kay Ahmed Tidiane ne mu ci loolu sax nag da leen xuppe comme ne yàlla di xuppe ka nga xam ne moo bàyyi ay mbir yu waram da leen tëkku comme ne yàlla di leen xupp comme ne yàlla di xuppe ka nga xam ne moo bàyyi mbir yu waram da leen di tëkku comme ne yàlla di tëkkoo ka bàyyi mbir yu war da leen a dikk ay mbir ay njëriñ comme ni yàlla diggee ay njëriñ ñooy def mbir yi mu leen digal ci lépp du ne yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci la nga xam ne moom la jël ci mbir wax mbir yooyu ndax loolu ko ko ci topp jàppewu comme yàlla la chaque ne amul kuy sikki sàkkan ne nañu la jàppee woon seen axbaari seen ruxbaani ay comme ay yàlla lu ko raw noonu lañ jàppee nga mooy tiyal ma yàlla ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul kon mbir bi weesu na kon mbir bi weesu na sori na ñoom la ñuy bëgg a gëmloo nit ñi da ngeen a bañ da ngeen a lu nekk ci tudd yàlla kese lan moo nekk ci zikkar lan moo nekk ci wax laa ilaha illallah nga xam nañu kon ngay si ngay yégée ne kon mbir mi weesu na foofu kon ñu leen di ŋàññ romb nañ di ŋàññ nit di wax laa ilaha illallah waaye bal sax ñoom lan leen di ŋàññe mu dafa wuteeg laa ilaha illa googu ñu tudd seen làmmiñ mooy lan na ngay jël nit di ko teg place yàlla sunu borom te fu ñu yëga duñu yëgat nag Ahmed Tidiane li ñu tudd nii yëpp su fekkee ne duggut ci am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan billah ma shara'u min at-ta'a mooy lim leen di yoonal ci nekkut ci ay mbir fekki leen nekkut ci mbir te nag ñoo na ci Ahmed Tidiane loolu ñu ci jëlisiwaat nekkut ci déglu leen musique waaye bi ne diin ñun la yàlla tuddee shuraka maa lam ya'zan billah waaye li tax yàlla sunu borom daal leen di ŋàññi nekkut ne lan leen ñooñu lan leen yoonal dafa doon forcément ñaaloo dafa doon lu bon waaye dafa doon loo xam ne amul ci digal ko jege su yàlla sunu borom soo Ahmed Tidiane duggut ci lii aaya bi kan moo ci dugg loolu leen ci bopp nit ki doom benn problème suñu la waxee Tidiane yi Ahmed Tidiane daf ko yàllal ci lu mu yëg ak lu mu yëgul mu ne kon ginnaaw bu mu indi wax Ahmed Tidiane mu daan yaqulu Sayyid al Ahsan al Buaqayli rahimahullah lii mooy seen lay mooy kii ab borom xam ne seen borom xam yi tariqa bi aywa Buaqayli bii sama juum mi judd en tout cas ci ay 1880 88 mu juumul 88 bi dabt ci la judd ab borom xam ne seen borom bind na ay téere yu bari taqriban day dem ci ay ñeent fukk su ko soriw ko ay ñeent fukki téere 37 38 téere jëm foofu jëm ñeent fukk jëm 40 yoo xam ne ko bind na ko bokk na ci téere yu bind sax ab radd boo xam ne ñu koy radd ki nga xam ne mooy imam Shaatibi ci al-i'tisaam moom mooy wax si Ahsan al-Buaqayli kooku ne mooy wax moom la mooy lay bi moom maa dina wala Buaqayli mu ñu sekk ak moom Buaqayli ma mbir di war mbir di am ay njëriñ ci diine ji moom mooy ki nga xam ne mooy moom la ñuy tuddal du yaa du ab aaya du xadiis waaye nañ ko dégg dana wax naa يقول سيد الحسن البقيلي رحمه الله على نفس الجواهر téere boobu da koo bind xaasiya daf mel ni foofu la koy doxale mooy xaasiya boo xam ne xaasiya ci jawaahir la mu ne ñaari tom mu ne mooy di ca leeral maani yi xam ne mu nekk ci aljawaahir nee na wa haada mooy lii mooy lan xudur wazifa mooy teew wazifa شرط في طريقتنا من الشرط في طريقة
ظاهره الشرط الحقيقي وهو ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده الوجود. شرط suñ ko waxee mooy lan ci usul fiq mooy xam-xam yi nga xam ne boroom xam yi dañoo tatabbu daal di istiqra waxi yàlla suñu boroom waxi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne mooy làkku arab mbir yoo xam ne ci xel moo koy saxal ñu jël ko ngir daal di xëddma daal di dimbali nit ñu daal di comprendre bu baax a baax a baax waxi yàlla ak yonentam mbokk ci ilmul aadaat moom noonu lañ jëlee seen diine tamit jëlaat xam-xam boobu noonu jël ko ngir daal di xidma waxi ki nga xam ne Ahmed Tidiane nafsu shay mu ne charte suñ ko waxee def mooy lan mooy mbir boo xam ne te ni mu waxee noonu la amee mooy su ne mbir mi charte la ci mbir mi mooy mbir boo xam ne su fa nekkee ndax la mu doon charte daal di taxut lu mu doon charte daal di nekk ndax il faut yeneen shuruut daal di taxaw te mu ñamee ma wax ne kon su ne mbir charte la ci mbir bi nekkut jëmmi ne mbir mi charte la ca rek su ñëwee rek su amee rek su daal di fa su ñëwee rek dafay mbir mi day nekk par force waaye nag su ne mbir charte la ci mbir bis bu fa mbir mi nekkutut moom charte lañ na charte la ci moom bisu fa nekkut mooy charte bi su ñëwut la mu doon charte munta am munta nekk moo tax mu ne huwa maa yalzam min adamihi al adam mooy su fa nekkut rek charte bi la mu doon charte munta faa nekk waaye nag tekkiwut ne moom su fa nekkee rek la mu doon charte day nekk mu ne nag fa alay wa alay fa in qara'aha wahdahu imkaan al ijtimaa bila udri shar'i lam tujzihu ka salaati al jumaa ma duhr mu déglu nee na su fekkee ne daf ko jàng moom kese te amoon na nag possibilité daal di dajeek ñeneen ngir jàng wasifa googu noonu te amul benn udr benn ngant goo xam ne ngant gu ku tegee ci ko sharia may la ma di su boobaa jàng googu mu jàng wasifa googu du ko doy mooy jaanam wàccut de mu ne comme ni nga xamee ne julli li mu diggante li nga xam ne nekk ci diggante julli jumaa ak li nga xam mooy ad-duhur mooy jumaa ku ko julli duhur yow julli woo jumaa du la doy yow mooy sa jaan wàccut mooy nit ki nekk këram ñu jàng li nga xam ne mooy wasifa moom donc fekk amoon na mën naa dajeek ñeneen moo ko nga xam ne nit ñi dañuy julli jumaa moom mu dem julli zuhuram ñoo yem waaw ndax di laaju dara ci diin yàlla ji lan moo yemale lii ndax diin yàlla yi moo ko yemale nafsu shay ne nafsu shay wala wax ci mujjante mu ne fi na tariqa azima la ruxsa fiha fa innahu daxala ala al azaim tariqam gi sax moo gën a dëgër fuuf moo gën a mooy tariqa gi ma su dugg lépp azima la amut loo xam ne dañ koy dugg ba pare ñoo la mën nga koo bàyyi mooy tariqa gi ma dañ ci la nga nekk mooy arkanam yooyu mooy nekkul ruxsa mooy lépp mbir yoo loo xam ne dafa doon mbir yoo xam ne yu ñu féddali la comme li nga xam ne julli daa bokk ci adaay nekkul ruxsa mooy li nga xam ne mooy julli ngeen taraka loolu dafa bokk ci adaay léegi ruxsa ga mi ngi dem ci fekkee ne nit ki dafay julli ñaar rakk ñeen la su fekkee mbir bi ruxsa la borom jàpp ngeen jàpp ne ruxsa mooy loo xam ne soo nee nga jël soo nee nga bàyyi doonte wati am na ci moom noonu la am moom dafa jàpp ne ruxsa moom dafay jàpp ci borom bokk ci borom jàpp ñi gis ne ruxsa mën nañ koo bañ a jël moom wati am na ci mooy li nga xam ne moom mooy mathalan nit ki su nekk da koy tukki mën nga wàññi def ñaari rakk loolu ruxsa la saa am ruxsa la suñ ci amee déggin ne kon ruxsa mooy loo xam ne mën nga koo bañ a jël waaw su boobaa nit ki su fekkee julli nañ ñeenti rakk tamit du ko wàññi dara waaye su jullee ñaar rakk moom def na loo xam ne lu ko dagar la mu ne nag seen yoon bii ñoom du ruxsa azima la mooy loo xam ne amoo choix lu dul daal di koy def amoo choix lu dul daal di koy def
lii mooy dalil bi jiitu mooy faayda bi jiitu mooy lii mooy lan mooy nit ki daal di jëfe la nga xam moo la ko Ahmed Tidiane daal di daal di daal di digal mu teg ci ma ne ñaareel bi mooy lan après ci la indi rek yeneen yi wax ci ñi seen wuti gi am ci seen biir ñenn ñoom dañoo naan charte kamal mooy dañuy wute seen biir tariqa go charte kamal ñi ne charte sixa lan moo leen di tàqale seen wute googu ñu wute si biir mu ne wa qaala baadu ashaab charte kamal wa am na ñoom dañoo wax ne mbir mi charte kamal la du charte sixa charte kamal su ko waxee ci benn mbir mooy mbir moo xam ne mbir ma ci su bokkut mooy la ñuy wax charte la ca su fekkee ne nit ki def ko du ko yàq du tax mbir ma bañ a wér mooy tariqa bi kon dina wér ba tey mooy nit su fekkee ne charte kamal la wasifa def ko ci mbooloo mooy est-ce que nit ki bañ a dem fekk nit ñu doo koy def ci mbooloo ma ndax loolu mooy zaahir mooy xaw a feeñ ci waxam mooy ngeen saa dafay xaw a jaxasoo ne ndax dafay jublu moom jëm wasifa gi kese même nit ki doo koy def këram moom mooy looloy charte kamal wala charte sixa wala jëmmi wasifa ko ci mbooloo waaye li feeñ wax ji zaahiru kalaam wax ji mooy wasifa ko ci mbooloo charte sixa la mën nañ borom naan ñoom seen borom xam yi daal ci yorante ñoom seen i borom yi xam-xam ndax charte kamal wala charte sixa tayib léegi seen borom xam yi wute charte kamal kon loo xam ne soo ko defee mbir ma am na lu ca manqué mooy matut mooy mën na doon nag def mooy kamalul waajib wa kamal mustahab tayib mën na doon la ñuy wax charte la ci mën doon kamalul waajib mën doon kamalul mustahab su nekkee la waajib kamalul waajib nekk daal di am bàkkaar fekk kamal mustahab te am naqs ci mbir mi rek ba du ci am bàkkaar su ne charte sixa la rek mooy mbir bi su fekkee ne charte bu nekk du mën a wér léegi charte ñoom ñu werante ñi ne kii ne ñi ne charte kamal la ñi ne charte sixa lan moo leen tegtale wala lan moo leen tàqale wala mu tudd am xolam tudd sunna yéen sax leen tàqale rek mooy lan la Ahmed Tidiane wax mënuñoo muusa muus ba leen indi lay ci alquran ne la charte ki ñuy wax charte kamal moo wér mënuñoo muusa muus ba indi lay ci alquran wala sunna yéen sa saab nañu wax charte sixa moo wér lu la ñuy fay ñu werantee di ca dellu rek mooy lan la Ahmed Tidiane daal di wax su fekkee dañ ma weddi na kenn daal di nangu ñëw ci ñoom seeni borom xam-xam daal ñuy leeral fii daal di dàqali ci ñoom daal di indi seeni adilla ci alquran sunna ñi naan charte kamal ñi naan charte sixa mu munaqasha ga naam comme ni ñu munaqasha borom xam fuqaha yi suñu wutee ci li nga xam ne moom mooy ci masala fiq wam ci diine islam la bokk ni ñuy mën a kii gën a dalil li mooy dalil bi mooy dalil wér na bi wérut bi nii am bi nangam ñu andi ko ci li xam ne mooy seen wérante kii nii lu dut fenn lañ ko may delloo mooy Ahmed Tidiane moo xam ne mooy daahir bi lii la wax waxut li jeex na ndax loolu mooy diine ji foofu mooy muntaha seen adilla mu ne ci lii nag mu daal tudd ki xam ne mooy Ibrahima Niass al-Kawlaxi neen loolu la wax ci rasaayil wax na lu mel noonu naam mu topp nag ñaareel faida bi nekk ci daal di def li nga xam mooy wasifa mu ne ñaareel bi mujalasatu nabiy muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa xulafaihi ar-rashidin al-arbaa wa cheikhina Ahmad Tijaani radiyallahu anhum jamiican mujalasatan laa yumaari fiha illa al-mahjuub aw mubtala bi inkaari maa laa yacrif wa kilaahumaa maxruumun xayran wafiiraa nee na ñaareel bi mooy lan ñaareelu njariñ mooy lan mooy say wasifa da ngay toogandoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca toogandoog alxulafaa rashidun al-arba Abu Bakar Umar Usmaan Ali da ngay toogandoog ki nga xam ne moom mooy Ahmed Tijaani mu ne nag gis nga toogandoo bi gis nga bokk na seen yoon yi nga xam ne ñu jaar ni ndax nit ñi mooy nappaate xam ne li ñuy wax nii mënuñu ko layal te nit ñi dinañ ko weddi ñuy dox sunu mooy li nga xam ne ñoom dox sunu nit ñi dañ lay njëkkantu dañ koy gis ñoom seen uslub ñoom ñëpp nag mbir suñu waxee mbir boo xam ne lii nii mënuñu ko layal moo xam Sukayrij la moo xam Alaaji Maalik la moo xam Abdoulaye Niass la moo xam Ibrahima Niass la moo xam Omar Fuuti la koo ci gis ay téere rek muy wax ci mbir ci yan lu mu yëg ne lii nii mënu ko mën lay rek dina xuppe gu mel ni mooy gis nga lii nag du ci werante loolu koo xam ne mahjub la kon mbir nekkatut teg alquran nee na sunna nee na parce que alquran nee na sunna moom mahjub amu ci moom mahjub kay mooy loo xam ne dañuy mahjub moom dafa am mbir boo xam ne ñoom mënuñu ca egg mënuñu koo xam fii yaa ngi dugat baatin ak zahir kon nga xam ne ndaxaate tàmmali na jàpp ne lii nii mu ngi ko la alquran sunna fekk am na ñoo xam ne ay mahjub lañ moom mooy nag am na mbir foofu ñu wurit leen ko moom
kon mënoo tax wax nit ñi rek dinañu am nañ ci dalil nga ñëw ci awaam yépp nga leen dalil yaa ngi di déedéet na ñi nga xam ne ñoo jàng alquran jàng sunna yam di nekk ay docteur ba nekk ay dakaatira ci ilmu xadis ñi nekk ay dakaatira ci ilmu quran ñi jël solu fiq nga ñëw nee na ñoom mahjub lañ kon la chèque ne ñooñu su nekkee ay mahjub lañ ay mahjubuun lañ bokk wala kooku kenn ñoom nga ne ko mahjub la la chèque ne kon awaam yi mu taxu ñuy wax ñi nga xam ne jàng loolu yëpp nga xam ne bokkuñu tarixa bi ñooñu bokk taxu ñuy wax léegi kooku nga xam ne léegi ñooñu c'est comme kon mbir bi léegi dafa am ñoo xam ne ñoo koy weddi ñoo ay mahjub lañ kon xam nga kon werante bi doona tut ci rek jëmmi dalil ba mënta doon rek yàlla nee na yéen tamit xam ne leneen lu tax waxoon ko nit ñi mais lu tax ndaxaate bi ne am nañ dalil ci alxuraan sunna mu ne wala koo xam ne nag dañ ko nattoo mooy daal di weddi lu mu xamut ku xamul koy weddi lu mu xamut danga koy indi lu mu xam ku weddi lu mu xamut danga koy indi lay bi c'est-à-dire koo xam ne dafa weddi lu mu xamut danga koy indi lu ñëpp xam su ko nee di weddi ñëpp xam ne kii mooy weddi léegi nekkatul weddi lu mu xamut de dafay féetalu kon di wax nit ñi dañuy weddi lu ñu xamut mooy seen wa dañuy yëg ne ñoom bay mu defee mahjub ak benn kaari ma lay wax mooy fii ni mi ngi lay yëgal ne kon dalil yi nekkatul alquran ak sunna kese nii rek déedéet am na leneen moo tax muy tuddee kii weddi mahjub wala kuy weddi loo xamut mooy nekkatul tuddal la aaya nekkul aaya bu ñuy tudd xadis bu ñuy tudd ndax aaya bu ñuy tudd xadis bu ñuy tudd mu leer ci bopp nit ñi foofu mahjub fa am koo weddi lu ñu xamut fa am xam la mooy am ñaari mbir mooy am koo xam ne dafa xamuloon dalil ñu indil ko mooy jaahil bi wala koo xam ne dafa xam ba pare daal di dañ ko indi dalil pare mu daal di féeteelu ñëpp xam ne dafa féeteelu mais nekkatul mahjub wala inkaar maa la yoraf ñun te ñaar ñoo ñëpp nag dañ leen a dana leen privé mooy jëf wala bokk yiw gu bari léegi fii nii lan mooy dalil lay lan mooy lay bi ci alquran sunna ndax ngeen ko ndax fii léegi nit mën tabax ni wasifa moom lan moo ci nekk li ngeen inkaar mooy rek tudd yàlla sa borom lay ndax nit am na droit ne leen yow suñu yonent bi sax ñoo ko bokk yonent bi sax ba am day ñëw di teew lan mooy dalil bi nii day teew ci wasifa dalil bi nekkut ne mën naa teew de ñoom si bokk ne seen ndaxar yi dex nit ñi soo laaj dalil danaa la mën naa nekk na nit ki ne dem naa États-Unis nga ne ko demoo États-Unis mu ne la lu ma lay layale mu ne la diw demoon na États-Unis man demoon naa kii demoon États-Unis kii demoon kon dem États-Unis mën a nekk kon su fekkee dem États-Unis mën a nekk soo weddee man demu États-Unis ça veut dire que yow da nga maa weddi xoolal ndaxaate yooyu yow laa wax yow lan mooy sa lay ne dem nga États-Unis ma doog yow fii ñu waxtaan nga ne ma dem naa États-Unis sànq dellusi naa te une minute gis naa la ma ne la li nga wax nii mënut a nekk nga ne ma ndax demoo États-Unis nga ne ma déedéet nga ne ma tax ngay wax loolu ndax mën naa nekk ndax am na ñuy dem États-Unis noonu la ñuy def ak ñun léegi seen lay mooy lan mooy yow da ngay weddi loo xam mën naa nekk Yonent bi sallallahu moo mën a téye mu mën a loolu dañ koy su fekkoon dañ ko nangu fekkoon ne dañuy nangu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na mu mën a dellu si waat di toog ay ci wasifa moom ak saxaabam loolu yorul ci alxuraan sunna ko weddi mën nañ ci ñëw Yonent sallam ba mu dafa am mbir yu bari yuy firnde ne ginnaaw ba mu faatoo du ñëw di toog ak kenn ci du dali adilla yu leer saxaaba yi duñ dellu si waat di toog ak kenn mais su fekkoon ne sa loolu mën a nekk la ñu ne léegi d'accord mën na nekk léegi lan mooy dalil bi ci alquran sunna ne wasifa gii moom ñuy def moom yéen day ñëw saxaaba day ñëw Ahmed Tidiane day ñëw lan mooy dalil la mooy dalil fekkoon ne yonent bi mën naa ñëw saxaaba yi mën nañoo ñëwaat mën nañoo ñëw sax toog ci amoon sa dalil ne mën nañoo ñëw léegi day toog ci ay majalisul zikr fekkoon ne sax na ne sax ñoom dañuy ñëw di toog ci majlis zikr yi lan mooy dalil ñoom dañuy toog ci majlis zikr bii nii ñoom di wasifa ñoom ciy toog ndax loolu mën na doon dalil bi tudd leen yàlla tudd leen yàlla moo ñu digal leen tudd leen ko ndax mën na doon dalil bi tudd yàlla dafa baax taxpale ak loolu ndax mën na doon dalil loolu mën na nekk su fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ci majlis zikr yi ñene xulafa yi ñëw ñu ne koy xam sax ci wasifa bi lan mooy dalil moo Ahmed Tidiane sama day ñëw boobu benn mbir la tonte lii yëpp amul benn lay bu ñu ci am amuñu lay ci ne Yonent bi sallam day toog ci benn majlis di gën a faatu amuñu lay benn saxaabi day gën a faatu day ñëw toog ci benn majlis zikr bay am lay ci ne saxaabi Yonent bi sallam day ñëw di toog ci ak Ahmed Tidiane
li pas la nit ki du ko war a gëm ana fan la ko fan lañ ko fekk alxuraan sunna wala la dalil bi feneen la da nga xamee ne kon lay bi feneen la loo xam ne ñi nga xam ne ñooy dañ leen kiiraay mu nekk seen i bët ba tey ñi nga xam ne leen kiir ak ñi nga xam ne ñoom ba tey day wet lu ñu xamul ba nga xamee ne ñoom day am dalil bi nekk alxuraan sunna tax lan mooy ko ngeen yoor wax nit ñi ñun lu ñu indi ci alxuraan sunna lañ koy fekk ndax loolu nekkoon ndaxaate la chèque ndaxaate la mu ne aqulu Cheikh Tidiane Gaye may wax mu ne yatma imru muslim aaqil fi akbar min mujaarati xayri xalqillah wa yaqulu alqawm inna munkara hadi alnicmati alcudma laysa lahu nasibun minha mu ne day wax mooy wax mu ne ndax boroom ab jullit boo xam ne ab xel dafa am ak xel ndax dina bëgg toog ak jotaayu ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeefu yàlla yi la chaque fii dafa mu sax la chaque jullit du ko jullit du ko bañ kon su fekkoon ne lii nii am na dalil ci alxuraan sunna ndax ab murit dina nekk murit keneen dina nekk leneen ñu xam ne te pour loolu pour nga bénéficier ci fa nga nekk tiijaan yi toog ci wasifa mu doon ay lay yu leer lan jullit ñi xam ko ñu mën koo xam mu nekk ay dalil yoo xam ne dañ koo fekk ci alxuraan ak sunna murit bi daal Sëñ Tuubaa da koy bàyyi non li muy wax nii nekkul pour ay jaxase ko mi ngi waxee dof yi waxee dama leen di li examat la fait pour leen seen mbir yi si mu wuti xel yu ko wut Sénégal li ñuy boole mbir yoo xam ne dafa jiw ñu bëgg koo boole c'est-à-dire fekk li addila yu leer la ñu nekkoon Sénégal nekk ñu ay tijaan nekk ay sëriñ ñu ne ñoom ay waliwu lañ lu ñuy xamee loolu ba pare ñoom it yéeme wuñu jullit ñi c'est-à-dire ñu mën a toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jotaay yu mel ni te nag lañuy nag mooy te gaa nag léegi kii weddi mbir yu mel nii moom du ci am benn cër dem na ci bi egg ci mu ne wax fi ifhaamil munkar jaani mooy téere bi nga xam ne lañ maa si bind na ko di ciy delloo ay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi seen tariqa nee na man xadara alwadifa summa xalaf annahu jaalasa almustafa sallallahu alayhi wa sallam huwa baarun fi yaminihi nee na képp koo xam ne dangaa teewe wasifa ba daal di waat mu ne nga waat ne yow dangaa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Maalik may wax nee na kooku la mu waat dëgg la te du def kafaara Alaaji Maalik nee na képp ko dem ci wasifa mën ngaa waat nge toog nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa léegi waaye yëpp loo xam ne nii la mel mooy bokk na ci fa waaye lii mooy toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom toll ci fii nga xam ne nit toogee dañ na waat mën naa waat te toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot a waat luy waat wax leen ci alquran ak sunna fa la nekk wala ngeen ñu lii ñuy wax ni nekk ci alquran ak sunna ñu xam ko su fekkee li ngeen ñuy wax ni nekk ci alquran ak sunna kon léegi lan ngeen ñuy saaga tax mu dara ngeen di nar te doon wax nit ñi ne ñii li ñuy laaj ñii nekkul ci alxuraan sunna mais dafa am feneen fu mu nekk léegi débat bi doon léegi ci leneen lu ngeen di tuddee leneen ndax loolu mën naa doon lay mais lañuy wax nit ñi mooy ne ñoom lépp lu ñu gëm mën nañ ko lekk alxuraan sunna léegi ñoo leen lekk alxuraan sunna waxuñu leen lu mën a nekk la ndax nekk na leen laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy laaj bi ne ku wasifa dafay toog ba laaj Maalik naan ñu ku ca waat yow sa waat boobu noonu yaay nga ne na ku waat yaay nga ku waat ne yow toog ci wasifa daal di waat ne man toog nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay nga loolu ana lay bi ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga loolu leer nag tayib ndaxaate yi dafa yàgg
te pourtant li wax ni je crois c'est évident lu leer la su leerul ci bopp nit xaw ma ci ban kan lay leer mais lan mooy lay ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw toog seen jotaay léegi su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ci toog seen jotaay yooyu noonu ba nit ki mën a waat su doogee yoo si yoon toog na yonent sallallahu alayhi wa sallam lan mooy lay bi su fekkee ne mu ngi nit gis na alxuraan sunna loolu fekku ca léegi fekkuñu ko ca gis ñu ko ca waaye nit ki daal di weddi loolu ndax bokk cay tappale naan ko yow da ngay weddi rek la ngay lay mooy ndax mooy yéen da ngeen di tere ki wax laa ilaha illallah xool seen li ñuy tànkale fan yëpp mooy kii wax ñii kuy tudd yàlla ñu bañ laa ilaha illallah xam nga loolu mooy yaa ngi nar xam da ngay nar xam nga ne ñooñu di seen problème ne ko tudd yàlla yooyu kese dafa am mbir yoon ci dëxëñ yu bëri bokk nañ nga ci dëxëñ mooy ne dañuy toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu leen ndax xam loolu mën na nekk de mooy ngeen di ana lan mooy lay bi ne nekk na ndax loolu jullit war na koo gëm te amu ca lay amu ca dalil xool leen nit ñi accusé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko koo xam ne dafa ñëw leeral diine bi diine ji leer mu ne taraktukum ala mahajjatin bayda ma dem leen bàyyi ci yoon bu leer mu ne guddeeg bëccëg nga ci yem mu yéen daal di dem yàlla daal di wàcce seedeel ko yéen di dem ba bu jub jamono la mu liggéey bëgg koo yàq lan mooy bëgg koo yàq mu dafay ñëw léegi indiwaat mbir yoo xam ne nit mun ko delloo alxuraan sunna mu koy bokkal kii di ko bokkal kële ba indi werante ci diggante jullit ñi ba indi di joxe mbir yoo xam ne duñ ko fekk alxuraan sunna ba ay nit di ko weddi mooy yeneen bi nga xam ne raxma la bëggaloon joxoñu ko nit ñi mooy day dafa ñëw ba ci gin mu jàmm ñëw daal di indil ay nit jox leen ay mbir yoo xam ne dañ koy tasaare ku ko weddi daal di sànku àdduna ak laaxira ko weddi daal di nekk ci musiba ginnaaw ba mu leeralee mbir yi ba mu leer ginnaaw ba mu matalee mbir yi ba mu mat mu ñëwaat ci ginnaaw gi am ñeneen ñoo xam ne dafa am mbir yu mu leen di jox loolu mooy seen mbir yi foo lay delloo ñoo di ko tasaare te mbir yooyu tasaare nag mënuñu ko dellu axoon sunu ba mu leer ci bopp nit ñi te dina te ñooñu dinañ su ko ñooñu weddee ñi nga xam ne ñoom la yéen tamit nekkoon cay nekk dañuy nekk ñoo xam ne dañoo nekk ñoo xam ne dañuy sànku ndax loolu ku xam yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni mu xiir ni mu nekkoon koo xam ne dafa xiir yàlla ko dafa amoon ñeewante yàlla dafa sawaroon ci xeet bi dafa nekk rauf rahim jëm ci li nga xam ne moom mooy xeet bi xariis yéene leen baax yiw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu dina doon yoonam ndax yàlla bi koy yónni bi nga xam ne li tax mu yónni yonent mooy rahma la mu daal daf koo jël jox ko kado ndax su fekkee ne dañoo gëm li Tijaan yi gëm parce que kado boo nekkul benn kado empoisonné finalement ñoom seen i wax laazim qawlihim kado empoisonné la achète dafa ñu wàcc ci ginnaaw gi am benn waaye Mohamed Tidiane mu jox koy mbir yoo xam ne yu doy waar la yoo xam ne mënu ci indi lay ci Alxuraan sunna ba pare nag mu exposé ko wala boog am ñoo xam ne da koy ndëbb waaye am ñoo xam day feeñ ku ko wet daal di alko yéen san leerulu ca dara ana raxma googu noonu lu tee mu leer ci Alxuraan lii pas-pas lii lu rëy la ni ko ay mbir yu ndaw ay sew-sew lii ay pas-pas la mooy amul ci benn xadiis sax bu daa ay bu ñu mën a gëmloo ne Yonent bi sax dañoo teew ci dikkër ci toog waxuma sax ci wasifa mooy pas-pas bu toll nii mooy ni ñu ko waxee ne mooy loo xam ne benn jullit du ko bañ mooy mën a toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a toog ak saxaaba yi cëpp mais non Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp yàlla ko nëbbuloo wala mu da koo xaarloo mu jox ko ñeneen ay nit mën caa medd mën caa sànku mënuñu ci indi lay ci alquran wa sunna la shakka li ay tappale yoo xam ne kenn xamut nu mu toll kon ngay gis ne foofu débat bi nekkul problème mu tudd yàlla zikr naam yenn saa yu njugal sax tànkal gi ngeen tànkal nit ñeeg nekkul problème bi nekkul foofu te ñoom xam nañ nekkul foofu mooy mbir yu bari xam nañ ci dëxëñ askan la ko yàlla ak yonentam te fekk ñu ko ci yàlla ak yonentam daal ñuy wax mën nañu yemee fii tey jotaay bi mën nañu eggal yi nga xam moo des ci fawaid yi nga xam ne indi na ko ne moom la képp koo xam ne yaa ngi def wasifa moom nga ciy jëlee salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh